Go Group milen di indil sen site Sakina ak sen centre commercial Malikunda mo len di may sen série ou du Perturgo. Go Group, nous choisissons le meilleur pour vous. Si ñattelu atum 2020 bi Master Office mo len di jaglel ay remise yu am solo ci showroom yi wala ci site internet bi www.masterofficedeco.sn. Lo fa jënd ñu defal le remise 5%, 10%, 15%, 20%, 25%. Venez profiter de la qualité de nos produits et de notre service après-vente. Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison. Bop bu ubu titanga ak ndiakare da di jeex yon wi leer te yomb lool. Nga dadi tok ci sa donka sigi ta nigi dadi wasa ak Thierno Boubacar Camara bayre wala wutum keuy don so yiti voyons manam gisani réconciliation djubole ay nit yu ñu deudele hémorroïdes impuissance sexuelle éjaculation précoce solution bi soriwul dara doxon tul ba west foire aliédien jakarlok ak Thierno Boubacar Camara mu wax la luy tak ti du fay ci sa avenir waye tamit fajal la say jangoro. West Foire Alié Djin moy adresse bu bax bi numéro de téléphone 77 571 76 76 wala 77 229 56 63 ak Thierno Boubacar Camara yité bune amna solution. À côté de la boulangerie jaune se trouve une boutique très classe et chic qui sent bon, Lala Store. Lala Store di len gatando ak xétu parfum de classe yu amul fenn rawatina ci ray yu neex ak seen and électrique yu moderne ay bagage yu bax té amal len jëriñ yu ci melni ay accessoires nap ak drap. Lala Store vous fait voyager dans l'univers des plus beaux tissus tels des Gesner, Bazin et des brodés Autriche. Lala Store mu ngi nek ci Cap Sacré-Cœur à côté de la boulangerie jaune. Mu ngi len wo ci 33 822 96 51 wala 77 555 32 18. Mbok yi jamba jeex jaxle jeex ana ki beggone ñu defal ko li xaar ci alcorane ak serigne lamine barafal ku sa bop ubu nga jaxle ci sa avenir jaxle ci sa vie sentimentale li xaar bu teggu ci diine teggu ci l'islam teggu ci alcorane karim legi joni joni jox ko sa tour sa sante ak sa date de naissance ak serigne lamine barafal mu wax la ñu la yem li ci gëna yeme moy dalay sétal luy ubbi wërsek sétal luy ubbi sey buntu xewal te sétal luy jëmele kanam sa liggey ba ci ñi nga xamni dañu bari tal talof bari galankor am ciap rap sheytane topulen ba lepp lu ñew ci sen loxo rek day fara di dem du xaliss du liggey du sey ba sey buñu dugg rek nek ci khat khat ba lu ñew ci sen loxo rek day fara di sey yeen ñi febar am jafé jafé ci sen walu yori giram fatte wu ñu len so len ñu wowe dinañ len setal ci alcorane ci batine xol sen tawat bobu sen febar bobu ana lan moko waral ana yeen buntu ana yeen solution lañ ci am lan moko soxé ba sen wër giram dal de mucc ayib lolu yeb dina teggu ci diine teggu ci l'islam teggu ci alcorane ba sey jangoro ak say torof torof danañ ci taxaw bu lepp dal de mucc ayib set ak li ci xaar bu leer nañ serigne mohammed lamine barafal dong kep mom rek mo ñu ci doy da nga bëgg xam lan mo tax mu am teint bu rafet docteur et docteur crème les deux ci yaramam ay médecin yu xarañ ak i pharmacien ñoko liggéey jagleel ko askan wi da fay dindi vergeture manam rew eczéma yaram bu didim ak peau sèche bépp impurité bu nekk sa yaram daf koy dindi jigéen bu tollu diggante sax mën nga koo jëfandikoo 7 jours nga tàmbalee ci sa résultat li ma ci gën a neex nag mooy xet gu neex gi mu àndal bépp commerçant wala particulier bu bëgg ci produit yi wootel gaaw ci numéro yi 77 181 41 22 wala 76 831 10 15 am na aussi possibilité ñu livrer la ko à domicile. Awa nga ne ibu sama ibu man ibu sama boss nga ne moy tak ñaaral man ibu dama ko xametul sa ibu moy tak ñaaral sama rak man ibu sise moy tak ñaaral dafa mel dañ ko xaptal nak ki mom dañ ko liggey mom
bobu tegeure ba joona fimne ni mi ngi jay jay dañ ko ñoñoñ man li dama jaxal xol na ko xol bo xam ne ko man xawmu loy noro ginar gu ñu joy waye nak na sa xol sedd de am nañ ale ni waxon na la ko de ci sama debi wax waye sen retour dina metti xana jarul ma lay lak muy tak de ndax leer na mari mami la xam na ni mami la xex nan la nonu ba genn complot seni complot ndela di jox lek di jox na nu ñuy def ba duñu gañu ci seri waye nak neena len ci debi ba am ngeen ale mais sen retour dina metti xex bi sama xex la jor ta dal nga nelaw ma koy xex man xalaat ma man neewon nako sa yaay pelipeng la jeegu ñay waye man mi nak may pelipeng deug depp gangi takku na ne soccat fassiyene ciap ciap sen kaw ibu dal neena man lay bëgg toroxal waye yak nako ak man mi magam ta leer na mani ñaari seytane yoy di ndel ak kumba ñu nga fay sandek di def lu leen neex yakane am nañ daw nañ sibila man bama fa deme baram bi la jël di bay bobu jek ni lama don def ni dima jokkal bi dima yobante falewumako sibide bu amé awa ñu daanu deug du am de goma de waxtan nak ki may xam neena camera neena ma teddal nga nelaw luma xam ci xarxa fufa dina ko ca def ta nak camera nak xam nga ne loxo ba teddal na nga nelaw bul am ben esser li nga andal bu gul lolou de ambu nakar mo musiba la Ouais, d'accord, mon problème. Ah, non, il y a une façon de me donner une femme qui est en train de me faire un petit peu de temps. Non, il y a comme ça, après, on va en profiter. Je vais aller à l'école Malikunda, à la centre commercial Bagnon. Ouais, d'accord. Allez, à tout à l'heure. Moy lan yow e ko xam nga la dama wax ci dof de deug bu ma gëna nand sen système dama len bay ci bir fexé ngeen ma toroxal bundu xatal ma bama genn kër gi légui la da ngay takal ibou mamé du yombé non ci yende dem nga tambambalo ba ñew bu ñoo sonal gis nga jor fi ken toroxolu la yow ya toroxal sa bop yow ya bon jël bon bok ko ne do ko bok ken buñu sonal de nga luma la wax jor yow da nga tate ndax ba jeek ju bax di xol nan lañuy neexali seen kër yow ya ngi xol nan ngay takalé sa jëkkeur ak famiwam dañam taxawal buñu ñëw fi duñu bëgg sonal nan dañ la toroxal fi kën toroxal la ya toroxal sa bop te bul yaakaar ni nak da ngay jilu bon ba paré bëgg am lu bax sauf dé go bu ma jéma war bul sax jëm na nak may war gis nga jor djému mala sax war li nga def rek la wax jor bon nga faté nga sonlé nga may ñu suñu jamm jor bi mala xamé ba légui gis nga jor bi mala xamé la commencé am problème ci sama adina xam nga la la bëgg wax ci dafa doj sëkk demal ma dem tombal ni ci biti ngeen sama kër lay kon day yom du nekk kër kenn yok ma gi wu fi nekk gis nga door la fi bay périé sa kaw du dara ci man yéne dama yaakaar ni da nga taxaw di nelaw di gënd doon ma man day la ci lo mo meuna ah mo lo mo tous dañ sonna sa bop
Ñiatelu atum 2020 bi Master Office mo leen di jaglél ay remise yu am solo ci showroom yi wala ci site internet bi www.masterofficedeco.sn lo fa jënd ñu défa la remise 5% 10% 15% 20% 25% venez profiter de la qualité de nos produits et de notre service après-vente Master Office Déco absolument tout pour votre bureau et maison